bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baad mbokk yi nga xamante ne yéen ñu topp ci kippaango gi ak ci mboolem kippaango gi nga xamante ni kàddu ñu fa yegg ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen kon ñu dellu siwaat ak yéen ci téere bi ñu fi leen amal ci daara ji muy al mu'taqadu sahih bu Abdusalaam bun Barjis rahimahullahu taala kon ñu ngi yemoon ci page numéro 24 fa la ñu war a tàmbalee tey ci titre bi nga xamante ne mooy man huwa al mushrik kan mooy bokkaalekat mu ni fa man sarafa nawan min anwaa al ibada xam nga xoon nañ bokkaale mooy lan mooy taswiyatu gayrillahi billahi fi shay'in min xasaisillah yemale yàlla ak ludul yàlla maanaam jël ludul yàlla nga yemale ko yàlla ci loo xamante ni ci particularité yàlla yi la moo xam wax la moo xam jëf la moo xam pas-pas la kon loolu mooy bokkaale yemale ludul yàlla ak yàlla ci loo xamante ni yàlla moo ko jagoo loolu nag bari na ay façon defoon nañ ci ay faram fàcc kon mu ni kan mooy bokkaalekat bi kon mooy nekkatee man sarafa nawan min anwaa al ibada ñu ngi ci page numéro 24 ci topp téere bi kon képp ku soppi wëlbati benn façon ci façon jaamu yàlla parce que jaamu yàlla nekkul benn façon dong kon bépp jaamu yàlla boo soppi defal ko keneen ku dul yàlla yow tabbi nga ci li nga xamante ni mooy bokkaale kaafir nga yéefir nga génn nga ci diine kon lii mooy bokkaale yàlla nañ ci yàlla musal lépp lu sax ni jaamu yàlla la yàlla dong lañ koy defal moo xam ci wàllu jëf la ci wàllu xol la ci wàllu wax ragal yàlla lañ koy def ragal bi nga xamante ne la ñu war a ragal yàlla bokkut ak bi ñu war a ragal loo xamante ne luy tiitalaate la par exemple ku gis gaynde di nga tiit mais dem ragal doomu aadama ba tey bu la tëkkoo ni dama lay rey sax nga ñàkk nelaw ngir tiit loolu ci particularité borom bi subhanahu wa taala bokk kon bépp façon jaamu yàlla boo defal keneen ku dul yàlla génn nga ci diine kéefër nga mu ne addu'a la yusraf illa lillah kon nekkete wax dëgg yàlla jaamu yàlla dee su ko defal ku dul borom bi subhanahu wa taala ñaan bokk na par exemple ci jaamu yàlla ñaan kon addu'a ibada ñaan jaamu yàlla la yàlla moo ko digle kon képp ku ñaan yàlla dong addu'a nag buñ ko boyalee ñaan day làmboo ñaar mooy du'aul mas'ala wa du'aul ibada inda ahli sunna wal jamaa mooy ñaan ak tamit jaamu yàlla yëpp dañ koy tuddee li nga xamante ne mooy lan mooy du'a moo tax texte yi nga xam ñoo ñëw ci alquran sunna di wax wala tad'u min dunillah wa man yad'u ma'a allah xam nga loolu namuñ ci li nga xamante mooy ñaan dong mais ñaan ak jaamu yàlla yëpp daf ciy dugg kon ku ñaan keneen ku dul yàlla ku li nga xamante mooy bokkaale keneen ku dul yàlla jaamu keneen ku dul yàlla yow tàbbi nga ci li nga xam mooy kiifar yàlla nañ ci yàlla musal am na ñoo xam ba waxee nag ñu bëgg a jaxase mbiri naan man léegi su ma soxlaa 1000 francs dem ñaan nit loolu xam nga ni taxul ñuy wax mais loolu tappalekat yi ñoo koy wax kon dem di ñaan nit loo xamante ne ci particularité yàlla la bokk kon da ngay dellu ci xamle bi ñu xamle woon bokkaale waaw par exemple nit ki doom tëna ko yàlla subhanahu wa taala dogalul mu am doom mu dem ci nit naan ko may ma doom ñaan waaw maa ngi lay ñaan nga may ma doom loolu dafa xaraam bokkaale la amaa dem ci nit ni ko maa ngi ñaanal ma yàlla loolu waxoon nañ xaaj la ci xaaju tawassul dagan la sharia moo ko daganal rabbana innana amanna faghfir lana suñuy jëf kon anwaa'u tawassul ñu daganal jokk ci say jëf wala jokk ci turu yàlla yi wala jokk ci sa ñaanu mbokk jullit ni ko diw bu ma fàtte ci ñaan loolu lañ yoonal amaa nag dem di ñaan diw mënul tus mënul dara doomu aadama la bu doyee di soxla boppam di faj ay aajoom kon koo kenn du ko ñaan kii ñaan mooy alxaaliq mooy kii borom ñëpp bind ñëpp mooy borom bi subhanahu wa taala kon faaw ñu tàqale ñaari kon yàlla mu ni wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadur yonent bi la yàlla di waxal bul ñaan keneen ku dul yàlla bul jaamu keneen ku dul yàlla koo xamante ni amul benn njariñ ba la koy defal wala mu am lor ba la koy teg tey ñii ñu jaamu tey ay nit màggal leen def leen si nit ñi def leen seen xol yi ba yemaluñu leen ak lenn amuñu njariñ amuñu lor parce que amuñu njariñ yu ñu la mën a defal yow wala ñu am lor goo xamante mën nañ ko teg ci yow lu dul mu neex borom bi subhanahu wa taala même njabarkat yi njabar sax la yàlla lu mu waxoon wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah même la ñuy def sax day fekk du génn dogalu borom bi mais bu dul loolu ñaata nit tey lañ fi dikk dañ leen di njabar wala ñu njabar leen sax dara jàpp ci lu tax parce que dañoo tawakkul ala allah wakkilu ci yàlla wéetal yàlla tawxid dafa safaanoo li nga xamante mooy yëfu shayatin ak yëfu njabar ak yëfu kéefar kon nag yonent bi alayhi salaam yàlla mu ni ko bul jaamu keneen ku dul yàlla bul topp keneen ku dul yàlla bul ñaan keneen ku dul yàlla parce que loolu ku ko def de xamal ni loolu nga koy defal mënu la jariñ mënu la lor fa in faalta boo ci tàbbee def ko fa innaka idan min adh-dhalimin kon da ngaa bokk way ci way tooñ ñi mooy ci yéefar ñi wal kafiruna hum adh-dhalimun yàlla ba tey wax ni wa man yad'u ma'a allahi ilahan axara la burhana lahu bi
ku ñaan keneen ku dul yàlla wala nga jaamu keneen ku dul yàlla wala nga jaamu yàlla boole ko keneen moo tax bokkaale ñaar yooyu yëpp la maam jaamu keneen ku dul yàlla bokkaale la jaamu yàlla boole ko leen bokkaale la naam kon ku def loolu xamal ne ëllëg laa burhaana lahu bi amul mënta utal loolu lay ak fu mu mën a dem képp ku jaamu keneen ku dul yàlla wala wax dëgg yàlla ëllëg amoo lay waaye nag fa innama xisaabu inda rabbi ëllëg yàlla dina ko réglé innahu yàlla mun li am mooy laa yuflixu alkaafiruun bokkaale kat yéefar yi mënuñoo texe kon aay bi daf lay tettale ni kon nekkete ñaan keneen ku dul yàlla wala jaamu keneen ku dul yàlla kéefar la innahu laa yuflixu alkaafiruun yàlla ci yàlla musal ak lu mënti doon nag lu tuuti la wala lu mag la jaamu yàlla maam lu sax ni jaamu yàlla lañ koy defal ko keneen ku dul yàlla génn la ci diine la yàlla ci yàlla musal ba tey ñu ngi ci page numéro 24 ci ñu topp téere bi yàlla mu ne wa anna al masajida lillahi jàkk yëpp yàlla leen moom lu jar a bàyyi xel bu ñu waxee jàkk yëpp ñu bëri jàpp ne mooy jàkk yi ñu tawati jullee mais jàkk bu ñu joxee ñaari sens la am ci l'islam fépp fu ñu sujjootee jàkka la moo tax yonent bi ne ju'ilat lil ardu masjidan wa tahuran fépp fu ñu sujjootee jàkka la kon dem di sujjootal keneen ku dul yàlla ak foo ko mënti defee tab génn nga ci diine sujjoot nag waxoon nañ ñaar la comme ni ko sam leerle ci hadith Muaaz mooy sujjoot boo xamante ne juróom-ñaari cër yi ñoo koy def loolu yàlla dong lañ koy defal keneen ko defal keneen génn nga ci diine waaw génn nga ci diine immédiatement mooy sujjoot juróom-ñaari cër yi yàlla dong lañ koy defal kon bi ñuy def julli amaa nag sujjoot màggal loolu dafa xaram di mbëkk ay loxoog di ko sujjootal ak yooyu yëpp dafa xaram wala ngay wàcc mel ni kuy ruko yooyu dafa xaram Muaaz bi nga xamante ne wax dëgg yàlla jógee na fi nga xamante ne mooy Sham ñëw fekkoon ñoo ñu koy defar seen kàngam yi ndeysaan mu ñëw bëgg ko defal yonent bi ngir xër ci lu baax yonent bi ne ko arrête su fekkoon damay digal kenn muy sujootal jëkkëram su nga sujootu màggal la foofu da sujootu jaamu yàlla bi nga xamante ne mooy juróom-ñaari cër koy def donte lépp jaamu yàlla parce que màggal yàlla la man ko su ma fekkoon damay digal kenn muy sujootal kenn ma digal jabar muy sujootal jëkkëram foofu li ñu am ci sujoot mooy sujootu màggal mais pas sujoot bi nga xamante ni juróom-ñaari cër ñoo koy def comme ni ngay jullee kon yonent bi leer na li ma li tamit daganut tey nag ñu bëri wax dëgg yàlla tàbbi nañ ci loolu màggal seeni sëriñ nangam boobu ñuy dem di leen raamal sax yooyu def xaram kon wa anna al masajida lillahi jàkke yàllaa ko moom suuf si tamit yàllaa ko moom kenn waru fee jaamu kenn ku dul yàlla subhanahu wa ta'ala bal loolu la yàlla digle waaye malheureusement nit ñaa ngi mooy yàlla kon nag fala tad'u ma allahi ahadan bu leen jaamu keneen ku dul yàlla wala di jéem a jël yàlla di ko boole keneen wa annahu lamma qaama abdullah yad'uhu kaadu yakununa alayhi libadan xam ngeen aaya bi surtout jinn la yonente bi sallam bi mu jugee di jàng li nga xamante ne mooy alquran di jaamu borom bi jinne yi xaw nañ dajaloo ci moom ngir déglu lam doon jàng libadan ay mutalabidin dañoo dajaloon ci moom mutarakimin yàlla mu ne wax leen ni innama ad'u rabbi sama borom lay jaamu wala ushriku bi ahadan te duma ko bokkaale ci page numéro 25 ñu topp téere ba tey yàlla mu ni kon aaya bi yépp day ñëw di leeral lan mooy bokkaale parce que loolu mooy titre bi man huwa al mushrik kon lahu da'watul haqq woote dëgg te mooy woote ci tawhid yàllaa ko moom lahu da'watul haqq walladina yad'una min duni ñi nga xam dañuy jaamu keneen ku yàlla nag yàlla mu ni laa yastajibuna lahum bi shay mënuñu leen a nangu wuyu ci dara mënuñu leen wuyu ci dara ak koo mënti jaamu jinne malaaka yonent kooku mënul tus ci li nga koy jaamu mënu la defal dara mënu la teg lor mënu la teg indil njëriñ wala mu lay dàqal lor yàlla mu ni bu koy melal dafa mel ni illa kabasiti kaffayhi ila al ma dafa mel ni koo xamante ni dafa tàllal ñaari tenqam ngir ndeysaan margu mar ba tàllal ñaari tenqam ngir yóotu ndox li yabluga faahu wa ma huwa baaligh ngir yóotu ndox ngir naan ci gémmiñam yàlla mu ne wa ma huwa baaligh te ndox mi du mës a yegg si maam bokkaalekat yi ñi leen yàlla melalee dafa mel ni ñoom dañu tàllal seen loxo gis am ndox boo xam ne dañuy tàllal seen loxo ngir yóotu ko pour mën a naan waaye ndox mi du mës a yegg si nii lañ mel mooy kon ñen ñi yaakaar mënuñu leen jox tus ay naxe mbaay rek la yàlla mu ne wa ma huwa bi baalighi wa ma du'aa'ul kaafiriina illa fi dalal woote jaamu li nga xamante ne mooy bokkaale ak yéefar yi nekk lu dul ak cànkute war ñoo gën a sànku ñëpp bokkaalekat yàlla ci yàlla musal yàlla mu ne walladina yad'una min dunillahi laa yaxluquuna shay'an wa hum yuxlaquun amwaat ghayru ahyaa wa ma yash'uruun ayyaana yub'athuun ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaamu keneen ku dul yàlla ñoom de wax dëgg yàlla ñoom ñoo ñuy jaamu ay mindeef lañ waaw mënuñoo bind tus ay mindeef lañ waaye tamit ñoom ñan ñoo ko defar ñoom sax ñoo ko defar seeni loxo jël ay ban defar ci ay yàlla ay yett defar ci ay yàlla da ngeen jaamu ñi yàlla mu ne ñoom amwaat ghayru ahyaa ñii ñu dee lañ nekku ñuy dund parce que ñoom ñoo leen
fabriqué ak seeni loxo defar ni yàlla bii ni la tudd yàlla bee ni la tudd yàlla bee ni la tudd yàlla mu ne amwaatu ghayru ahyaa ñii ñu dee lañ dunduñu wa maa yash'uruuna ayyaana yub'athuun te buñ doon dekkal sax ñoom yëguñu xamuñu li xew kon loolu doy waar la même nit ñi jaamu sax nit ñi nga xam dañ leen di jaamu yàlla leen sàkk te mënuñu bind tus bu ñu mënoon bind dara kon wax dëgg yàlla la yàlla waxoon rek law kaana fiihimaa aalihatun illa allah la fasadataa ñaari yàlla bu ñu fi nekkoon ko àdduna bi yàqu parce que yàlla bi naan lii la bëgg lee la bëgg ko defee problème am kon benn yàlla moom mooy qul huwa allahu ahad allahu samad naam yàlla ba tey mu ni fala tad'u ma'a allahi ilahan axar ba tey kon ndëslaay ñi ngi gën a firndeel ñu waruñoo jaamu kenn ku dul yàlla ku ko def rek fatakuna min al mu'azzabin yonente bi fekkee la yàlla di waxal ni ko boo jaamoo kenn ku dul yàlla di nga bokk ci ñi mbugal kon wax dëgg yàlla ku dul yonente bi taxul ñuy wax yàlla mu ne yuliju layla fi nahaar màggaayu borom bi mooy jël guddi gi dugal ko ci bëccëg gi ñoox ko ci wa yuliju nahaara fi layl jël guddi gi tamit dugal ko ci li nga xam mooy bëccëg jël bëccëg dugal ko ci guddi wa saxara shamsa wal qamar yàlla moo tàggat jant beeg weer bi kul ku ci mënti nekk ñoom ñaar ak mindeef yëpp yajri li ajalin musamman dañuy daw di dox di topp ay ordre yàlla subhanahu wa taala li ajalin musamman ba keroog yàlla muy neex borom bi subhanahu wa taala ci àpp boo xamante ne yàllaa ko xam dhalikum allahu rabbukum kooku mooy seen borom ki bind jant xamante ne tey yàlla bu téewoon ab jantam rek problème day am parce que yaramu doomu aadama bokk na ci lim gën a soxla mooy vitamine D ñu koy tuddee vitamine D wala vitamine daal ci arab kon vitamine D yaramu doomu aadama bokk na ci lim gën a soxla tey feebar yu bëri sax boo koy xool tey manque vitamine D moo koy waral waaw manque vitamine D moo koy waral lu mel ni feebaru diabète wala li nga xamante mooy feebaru rein wala yu mel noonu wala manque vitamine li nga xamante ne mooy B12 waaw B12 mu lañ tuddee B12 kon vitamine yooyu nga xamante ne instant bi vitamine daal sax moo ñu tax wax dëgg-dëgg vitamine daal bokk na ci li ëpp li koy joxe moom mooy jant bi allahu akbar xamante ni ki boo génnee wax dëgg yàlla laal ci jant bi tuuti rek ça dépend nag ci li nga xam borom xam ne leer nañ ko ci wàllu médecine ñi nga xamante ni seen yaram par exemple nit ñu weex ñi boo xoolee seen yaram buñ génnee dox ci li nga xamante ni moom mooy naaj bi lu toll ci ay 7 minutes rek loolu mën na fabriquer seen yaram ci li nga xamante mooy vitamine D daal vitamine D amaa nit ñu nga xam ne dañoo ñuul faaw ñu gën a yàgg tuuti ci jant bi lu mel ni 15 minutes jëm li nga xamante mooy 25 minutes te li gën ci naaj yi nga xam ne moom la ñu génn nag mooy naaju shuruq buy doog a jant buy doog a génn noonu wala bu demee bay waaj a sox balaa ñoo dem ci digg tàngoor bu ko defee foofu mën na leen indi tuuti problème kon jant bi xoolal li nga xamante ni moom mooy li muy liggéey rek ci li nga xamante mooy yaramu doomu aadama xamante bu ko manqué woon vitamine D mën na indil problème yàlla moo sàkk jant boobu sàkk weer bi ak li nga xamante ay njëriñam waaye nag yàlla subhanahu wa ta'ala li mu sàkk moom wax dëgg yàlla wa maa utiitum min al-ilmi illa qalilan tuuti lañ ci xam mais kattanu yàlla dëgg buñ ko xamoon ak li mu sàkk dinañ dem jaamu ji ko wax dëgg yàlla ba dugg baat bu kaab comme ni ñu koy waxee kon yàlla dong lañ war a jaamu kon li bëgg a leeral mooy wa saxara shamsa wal qamar yàlla moo tàggat jant boobu tàggat weer bi ñuy dox ci li nga xam ay ndigalam kooku mooy seen borom lahul mulk mooy ki moom nguur walladina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir mais ñi ngeen di jaamu bàyyi fi yàlla subhanahu wa ta'ala ak moo xam ay estati lañ moo xam ay xeer lañ moo xam ay garab lañ ay nit lañ ay malaaka lañ ay yonent lañ ak lu mënti doon ñooñu ma yamlikuna min qitmir amuñu sax lu toll ni xool yàlla ni mënee melal rek xam nga qitmir mooy tàndarma boo ko xaree xooxu tàndarma bi nga dindi ko am na benn li nga xamante ne tuddee qishra waaw am na benn genre lu mel mbuus lu nekk ci biir tàndarma loolu la yàlla maam lu mel noonu sax amuñu ko koo xamante ne wax dëgg yàlla mënta bind sax loo xamante ne wax dëgg yàlla puso sax mënu ko bind waaw wëñ sax mënu ko bind kooku naka lañ koy jaamoo koo xamante ne day soxla boppam mi ngi dem ci douche bi di faj aajoom tey bu safoon dem douche te demu ko rek problème am kooku naka lañ koy jaamoo man doomu aadama dama xamul seen xel yi moom dañu doon tàggoog seen xel yi wala dañu dul xalaat koo xam day soxla boppam di dem douche di faj aajoom di feebar kooku wax dëgg yàlla kooku naka lañ koy jaamoo moo tax yàlla mu ne ñii nga xamante ni leen di jaamu wax dëgg yàlla ñoom tous mënuñu ko in tad'uuhum laa yasma'uu du'aakum boo leen woowee jaamu leen dégg xamuñ sax ngeen di wax même buñ ko déggoon mënuñu leen tontu te bu yawmal qiyaamee nag dinañ weddi li nga xam ne ci ngeen nekkoon yàlla shirk la ko tuddee shirkikum wala yunabbi'uka mithlu xabiir lu mel ni kenn mënul ko wax lu duñ la ko borom subhaanahu wa ta'aala leerale kon na nga ko jël yàlla mu ne wala in sa'altahum man xalaqa as-samaawaati wal arda la yaquluuna Allah boo leen laajee ñoom yéefari ku bind asamaan suuf ñun la yàlla leen waa léegi kon loolu am na yéen ñii tamit tey jamono jii moo xam Sénégal ngeen nekk foo leen nekk ñi ngeen di jaamu di leen màggal feesal leen seen xol bi walis ku dul borom subhaanahu wa ta'aala
buñ leen digle ngeen def buñ leen tere ngeen bàyyi te bu leen yàlla diglee wala tere leen seen yoon nekku ci màggal ay nit ba teg leen foo xamante ni place yàlla la yéen ñii nga xamante ni xul afaraytum wax leen ma noog yàlla mu ne wax leen ma yonent bi ne leen ñii afaraytum nañ la informé maa tad'uuna min dunillah li ngeen di jaamu nii in araadani allah bi dur ndax bu yàlla namoon ci li nga xamante ne mooy man ak lor wala yàlla bu namoon ci nit ki lor ndax ñii mën nañ koo arrêté baare ko hal hunna kaashifaat durri déedéet tontu mooy mënuñu ko aw araadani bi rahma ba yàlla tam bu namoon ci nit yërmande ak xéewal ndax ñii mumsikaatu rahma mën nañ koo téye mënuñu koo téye ñaata nit tey lañ fi noonu iñaane leen te seen xéewal di wàcc rek yàlla moo yor wërsëg gi yàlla mën ne yente kon waxal qul hasbiya allahu yàlla doy na ma sëkk alayhi yatawakkalu mutawakkilun kon way gëm ñi waa tawxid almuwahidun ñoom ci yàlla ñuy wakkilu yàlla mu ne qul afaraytum ma tad'una min dunillah aruni madha xalaqu min al ard yéen ñi nga xamante ne yéenay jaamu ñeneen dul yàlla mais wax leen ma ñoom lan la ñu def aruni wan leen madha xalaqu min al ard lan lañ bind ci kaw suuf binduñu tus loolu yàq kaw suuf lañ fi nekkee am lahum shirkun fi samawat wala ñoom dañu am cër ci asamaan yàlla mu fekkee lii moo tax ngeen di jaamu ituni bi kitaabin min qabli hada indi leen seen i firnde ci ab téere moo xam laata alquran wala alquran bi doo leen ko fekk fenn in kuntum saadiqin fekkee ñu dëggu ngeen kon wa man adallu ki gën a sànku tey mooy mimman yad'u min dunillah moo tax bokkaalekat yi ñoo gën a sànku société bi waaw da ngay dégg tey ñu bëri yu tumal naan nguur gi nangam bokkaalekat yi ñoo gën a yées nguur yi nga xamante ni wax dëgg yàlla dañoo gàttañ ci seen population bokkaalekat ñoo leen gën a yées mais ak nuñ mën tuddee seen bopp nañ tuddee seen bopp seen ay sëriñ nañ tuddee seen bopp ay borom xam-xam bokkaalekat moo gën a yées ci lu yàlla sàkk ci kaw suuf wa man adallu la yàlla wax ay laa ahad adallu mimman yad'u min dunillah man laa yastajibu lahu ila yawm alqiyama wa hum an du'aihim ghafil kon tey bu ñu la laajoon ñi gën a yées ci société bi mooy bokkaalekat yi waaw loolu mooy tontu bi yàlla tontu mais tey ñu bëri tey jëlee sa micro trottoir nga laaj ñen ñoo gën a yées ci société bi ñu commencé la tuddal président nangam gouvernement nangam dugg na fi génn te ñoom xamuñ ñoom ñi laaj yooyu ñoom ñoo gën a yées ci société bi mooy bokkaalekat yi yàlla ñu yàlla musal ci ñoom wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man laa yastajibu lahu ila yawm alqiyama ki gën a sànk mooy kii jaamu keneen ku dul yàlla te loolu ngay jaam mënu la wuyu ba keroog yawm alqiyama mënu la tontu ci dara dañ lay nax rek waaye incha allah lépp dina jeex parce que naxaate yi jeex na nit ñu bëri commencé nañ yeewu wa hum an du'aihim ghafilun te ñoom ñu sàggan lañ ci li nga xamante mooy jaamoo ñu leen jaam wa ida xushira annaasu te gis nga buñ dee ba yoon xam ñu dekkal leen nit ñi kaanu lahum a'daa ñoom ñi nga xamante ne dañ leen doon jaamu ñooy njëkk a nekk ay noon ci ñi nga xamante ne ñoo leen doon jaamu loolu nag mooy comme ni ma koy waxee saa su nekk bu fekkee ne ñoom digaluñ leen ko parce que tey ñu bëri ñoo digal seen i ñi leen di topp ñi leen di jaamu ñoo bind loolu teg ko wax ko ay nit ñëw di jaar ci loolu kon ñoo yem waaw kon bu ñu leen dekkalee nag bu fekkee ne ñoom dañoo nekkoon ci njub nit ñëw di leen jaamu kon bu boobaa ñoom ñooy njëkk a nekk seen i noonu wa kaanu bi ibadatin kafirin di weddi li nga xamante ni moom lañ doon jaamu xadis bi ñu jeexalee mooy yonente bi alayhi salaam ba tey ci page numéro 26 mu ni ci xadisu Nu'man al-Bashir ad-du'a huwa al-ibada ñaan de jaamu yàlla la am na xadis bu ñëw ad-du'a muxul ibada mais wérut saxul li wér mooy ad-du'a huwa al-ibada ahlu sunnati wal jamaa ñoom même wàllu terme yi phrase yi lépp luñ ci askanale yonente bi day fekk mu nekk lu wér moo tax duñ mu jaamale kenn duñ maslaa kenn ak téere boo mënti bind nu mënti tol bu ci naka su dul noonu nekkee dañ koy leeral kon kii li mu tuxal mooy li wér mooy ad-du'a huwa al-ibada kon nekkete ñaan ci jaamu yàlla la bokk kon ñu ngi yem foofu incha allah ba jotaay biir ñoom yeggali di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu nangul ñu nangul leen hada wallahu ta'ala ala wa alam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh